hamdi wa shukri liman. dal leen ak jàmm ci seen chaîne télévisée MKTV di mbaarum xasida yi TV chaîne bi liggéeyal sëñ Touba ci xasida yi topp leen nu gaaw ci Facebook ak YouTube abonné leen te bu leen fàttee bés cloche de notification bi ngir mën a jot vidéo yi ni dugal saa su ne. bisimilah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yéen ñi ni seetaan ci biir réew mi bitim réew ñoo ngi fii ci màggalu Serigne Touba gi ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar waaye ñu nekk fii ci Touba Njenne ci kër Serigne Youssou Dienne moom maam Cheikh Issa Dienne ñu toog nii nag ak njabootam ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ci bis bi ñu defal ñu taw fii ñoom ñëpp ñu bokk toog ñu génnee xéwal yi nga xam ni mooy ay ndékki yoo xam ni dañ koy waajal ngir bernde gan yi waaye bernde kilifa yi ci ni Sëñ Tuubaa diglee ci bis bii nii li talee ci ginaar ba giléem ba lu ci waaye am na ma ko ci defal ngir santal ba suñu borom bis boobu nag ci la ñu nekk nii tey njaboot gi yëpp a ngi nii toog ngeen gis leen nii njaboot Sëriñ Youssou Dienne gi yëpp nekk nii toog ak ay sëtam ak seeni soxna ñu bokk toog nii nag ñu bëggoon a dëgtal suñu kàddu gi Serigne Dame Dienne mi nga xam ni mooy jëriñu Serigne Cheikh Dienne mi xalifa Serigne Youssou Dienne su ko defee mu yëkkati kàddu ci turu Serigne Cheikh Dienne ak ci turu mboolem rakkam yi nga xam ne ñoo toog fii kon Serigne Dame bisimilah. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci bis bu tedd bi nga xam ne moo ñu dajale fii di jébbal kenn ku ne sunum nuyoo ci turu Serigne Cheikh Dienne mi jëwriñ Sëñ Youssou ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp rawatina rakkam yi tedd yi nga xam ne ñoo bokk toog fii ak ay doomam ak ay sëtam ak soxna yi sëñ bi ngi leen nuyu lu bare di leen siyaare ci bis bi di sant yàlla bu baax a baax ndax bis bisub cant la waaye kenn ko ngaa sant yàlla ndax bu ko fekke woon daaw yàlla dogal nga fekkewaat ko ren amoo benn gàllankoor mbaa gàllankoor boo amit mën ngaa ñëw te deesu ko xam war ngaa sant yàlla ndax suñu diggante daaw ren li fi manqué bari na li fi tële bari na kon ku ci yàlla musal rek da nga xam suñu borom moo la musal ci barkeb sëriñ bi kon ñu ngi jiita sant yàlla bu wér di sant tamit ci bernde comme ni ko sëñ Youssou waxee ndax bis bi moom bisub cant la ak bisub bernde te dañuy ñaari jëf bu ñu dajee jëf ji ànd ak ndigal moo ëpp doole kon bernde moom ak cant baax na waaye bis bi nga xamante ne ci sëñ Touba digle moo rawati kon ñi nga xam ne ñoo ngi biir réew mi ak ñi nekk bitim réew daal ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di sant di leen jot li kàddu seen mu joxe ndigal ci bis bi ak màggal gi fu taalibe bi mën a nekk naka ci jàpp gis ngeen ko la dafay daje ay xéewal la koy def te jógul fenn lu may ci taalibe yi donc kon fu waay mën a nekk bu fekkee yëgal nga ko nga jàpp ci bu fekkee ne yëgoo ko te nga yëg ko xam ne jàpp ci am na solo ndax lépp lu leen waaye jox ci bis bi dong la jëm ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nii ñu ko teewee ñu teewaa ko rakk yëpp a ngi di toog nag kenn desut doom yaa ngi nii toog sët yaa ngi nii toog ak soxna yi di sant njaboot sëñ Góora Sabi gi nga xam ne ñoo jógee Tiwaawoon ñëw ndax ñëpp ay jàmbaar waaye ñoom it jàmbaar la ndax seen baay moo ko tàmbali woon te seen baay tàmbali mën nga ni dañ ko jëmee kanam waaye delluwoon ko ginnaaw di ko ñaanal fa mu tëdd moo sëriñam bu tedd boobu ak ña fa fekk ñëpp saa borom yàlla dolli seen leer dolli ci yoom yërmande te ñun ñi nga xam ne ñoo seenu njaboot saa borom bàyyi na fi te may nuy xéwal yoo xam ne lépp loo xam ne war nañ ko def seen ginnaaw daal leen ko àggaleel bàggal suñu yëf bopp kon nag ñu ngi leen sant baax ci turu njaboot sëñ Youssou Dienne gi toog yëpp ñu ngi leen di ñaanal ci turu njaboot sëñ Youssou Dienne gi toog yëpp ci ndigal sëñ Cheikh Dienne nii nu ko teew yàlla nañu ko teewaat déwénee barkeb Cheikh Issa wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh naa buñ fi jógee ñu sant Serigne Cheikh Dienne suñu sëriñ di ko ñaanal mu yàgg loolu di wér ak mboolem ay rakkam ak ñëpp ñu bokk liggéey bi rek ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér saa borom musal leen ci lépp luy cat barke Cheikh Youssou Dienne di barke Serigne Cheikh Dienne mi yaakaar àddina ak àllaaxira lépp lu fi waay di ñaan rek yàlla na nga ko man déwén lépp lu fi waay yéeneet yàlla na nga ko man bu déwénee lépp lu fi waay jëfit bu déwénee yàlla na nga ko man saa borom defal ñu gudd fan leeral sunu yoonu dem leeral sunu yoonu dikk ci barke Seydina Mouhamed barke Serigne Cheikh Dienne barke borom màggal gi ñaanal naa ñëpp mboolem njaboot ak Serigne Cheikh Dienne ak bu Cheikh Youssou Dienne ak waa Tiwaawan ñi ne ci waañ wi ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla taxawu yàlla na leen Cheikh Issa taxawu teeru leen ngeen ñibbi ci jàmm fekkee waat déwén bu déwénee yàlla na xéwal yi gën a baawaan gën a saawaan ci kattan ak Serigne Cheikh Dienne men yaakaar àddina ak àllaaxira di ko ñaanal ñëpp nag ci barke Serigne Cheikh. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen siyaar Serigne Cheikh Dienne di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak i rakkam waaw am kontaan rek mbégte rek waaw ñoo ngi kontaan ñoo ngi bég wax dëgg yàlla lépp macha allah waaw di leen ñaanal yàlla saa borom bàyyi leen fi bàyyi fi njaboot gépp waaw ci barke Cheikh Issa kontaan naan daal mënuñoo wax
danoo am yéene rek yëf yi daal yëpp moom macha allah daal xanaa ñaan wér ak wér le yàlla sa borom yóbbu leen ci jàmm indiwaat leen fi ay ati ci barke Cheikh Issa. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yéen mbokki taalibe yi yéen ñu ni seetaan ci biir réew mi bitim réew ñoo ngi fii ci màggalu Serigne Touba gi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ni ko Serigne Touba diglee nag ni bis bii képp koo xam ne sama mbég sa mbég la su ñëwee nag ma ci sant la yàlla Serigne Touba nag ba mu diglee sant yàlla bernde la wax ndelee ci ginaar ba giléem lu waaye am na ma ko ci defal bis boobu nag ci la ñu nekk nii tey waajal ay xéewal ñu toll ci ndékki yi ñu toog ak suñu yaay yi nga xam ni ndaka jekk ñooy nekk ci waañ wi kër Serigne Youssou Dieng mu maam Cheikh Issa Dieng di taxaw liggéey bi ci njiital suñu jëriñ Serigne Pathé Diop ñu taxaw ndékki yi nii ba jox ko mbokki taalibe yi waaye jox ko kilifa yi ñu bëgg nag suñu yaay ji nga xam ne mooy jëriñu waañ bi sama ami pen ñu dégtal ko suñu micro incha allah rabbi mu jotal ay kàddoom ci ni mu gisee màggal gi rawatina fii ci kër Serigne Youssou Dieng kon suñu yaay ami pen bismillah. asalaamaaleykum Serigne Youssou Dieng maa ngi lay siyaar di la nuyu di la sant di la gërëm ñu jiital ci nuyoo bi nag sëñ Cheikh Dieng di ci teg sëñ Dame Dieng bu ñooñu jàllee ñu di ci teg Pathé sunu jëwriñ ci waañ wi di ko sant koo xam ne am na tàmbali waaye amul fenn fu mu yem di sant Anta Diop ak Awa Gueye tey moom sama xol neexul moo tax wax ji du mën a sori ñu daal noo ngi sant fii daal dara manqué wu fi Dieng ci gàttal daal tey moom mënu maa wax Dieng. ndeysaan waaw moom de xam naa ni bisu màggal boo déggee nit ni la sama xol neexul mat naa leeral ndax bisu sant la bisu mbégte la waaye ndeysaan muy njabootu Baye Gora gi ndog bi nga xam ne dañ ko amoon bi ñuy ñëw loolu moo tax xolam tooy nii ndeysaan ba muy jooy muy oto bi nga xam ni yàlla da cee def sutura bu rëy rëy ndax oto bi dafa këpp waaye yàlla def na sutura kenn amu ci benn gaañ-gaañu bu metti bu tax ñuy wax kenn faatuwu ci ñu mën ak sant yàlla gu rëy waaye sama yaay bi nga xam ni moo waroon a dikk tey ji ci màggal gi mujjul ñëw ndax di toppatoo malade yi nga xam ne ñoo des ca kër ga loolu nag moo tooyal xolam nii ndeysaan moo tax bi mu tuddee sama yaay Awa Gueye sama yaay Anta Diop rek mënatul wéy xol bi tooy ndeysaan ngir ñi seetaan ñu xam ni loolu moo waral jooyam yi waaye lépp ak sant yàlla la rek lépp ak cant la tawféex la waaw ñu ngi ci sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax ndax damaa wax ni sëriñ bi bu fekkoon ni tey jii da nat suñu pas-pas yaakaar naa ne am na lu mu ci xam ndax màggal gi tey jii amul lenn lu ñu doon def loo xam ne wàññi nañ ko amu ci lenn lépp dañu ko yokkaat bi mbir mi amee dafa mel ne dañoo gën a yokkuwaat beneen jom ak beneen pëstéef ci màggal gi ñu xam ni sëñ bi moo ñuy natt di xool suñu pas-pas fu mu toll ndaka noonu tey bu fekkoon ne tey ji natt bi gën naa métti noonu ba ay ruuda cee wàcc itam da leen yóbbi bàqee rek te ñu màggal Sëñ Tuubaa gi màggal Sëñ Tuubaa gi dara mënu koo yàq waaw bu dee pas-pas boobu la suñu doon natt moom na xam ni moom pas-pas boobu mi ngi fii te moom la ñuy faatuwaale incha allah ndax suñu bàyyi moo ko jëmbatoon ci ñun jëmbat ko ci kër gi taxawu ko ba tey jii ñun ñu nekk fi di ndam bi ngir bëgg dab ab bànneexam kon nag lii ñu mu xam ni moo ko tax a jooy ndeysaan xolom daa oyof waaye ak sant la ak cant yàlla la bu wér ñaan suñu borom suñu waajur yooyu mu gën leen fay yàggal sama yaay Anta Diop sama yaay Awa Gueye ak moom mii suñu yaay Ami Pen ak ñoom ñii ci waañ bi yëpp sama caama mi ak sama sàmb ñoom ñëpp suñu borom yàggal leen fi te wéral leen ndax ni ngeen taxawoo waañu kër Serigne Youssou Dieng bi rëy na rafet na waaw yàlla na yàlla yàggal leen fi yàlla na yàlla wéral leen yàlla na yàlla barke seen njaboot barke Serigne Touba suñu jëriñ ji nga xam ne Serigne Pathé Diop itam ñu ñaan ko bu baax suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko taxawaay Baye Gora la taxaw maanaam màggal gi jom la ci boole ak fulla ak fit maanaam lépp lu koy jagal rek du ci xaar kenn waaw day génn def ba yow da nga koy jox sax ba mujj am si yow yërmande barke Sëñ Tuubaa am na fukki junni yoo xam ne dafa ma ko mujj envoyé sama wéev ndax yërmande gu mu am man keroog laa damaa jot wéev bi moo vocal ma tontuwuma ko ba tey sax ndax i jooy ma ni Sëñ Pathé moo bari yërmande xoolal lii rek waaw mu wéevaat ma fukki junni ca la ma ko joxoon ni ma la nga doon yóbbante ci sëñ daam fukki ñu yóbbante ko ci loolu xam nga ne ak mbaax fa la mën a yem kon yàlla na suñu borom jàngal ko fi yàlla suñu borom wéral ko ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi di sant njabootu Baye Gora gi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyi wuñu kenn ñëpp a taxaw waaw bi mbir mi xewee tam maanaam dafa mel ni fi mu toll nii ku ñëw te waxuñu la dara doo xam ni dara xewoon na ci njaboot gi waaw maanaam bari ci jigéen ñi nga xam ni am na si ñoo am ay blessure sax dañoo ñëw nekk ci waañ ba démb ñoo yendu ci waañ bi ba guddee nañ fi loolu nag pas-pas la boo xam ne dafa mel ni mboolem seen maanaam mbir mi dafa leen defaat ab soññee ba ñu xam ni maanaam lii ab jaayante la gu ñu war a defaat suñu diggante Sëñ Tuubaa te xam ni sëriñ bi teel nañu boppam kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp mboolem seen njaboot gi ak mboolem seen ñi nga xam ñoo dal ci kër Sëñ Youssou Dieng di sant nag sëriñ si bu baax sëñ Dame Dieng sëñ Cheikh Dieng mi xalifa bi mbir mi xewee tamit ñoom taxawaay bu ñu ci war a taxaw nañ ko ci ba ci oto bi nga xam ne moo jëli bagage yi nga xam ne moo desoon ci oto ba sëñ Cheikh moo woo ab taalibeem mu jox ñu oto bi mu jëli bagage
kon nag moom itam ñoom ñu ngi koy sant bu baax suñu Cheikh suñu daam ndax xoro bi mbir mi xewee ñoom it nelawuñu dañoo fanaanee toog ak di woote ak amul jaaxle lool waaye seen ñaan moo ñu taxaw moo ñu téye ba mbir yëpp taw féex ne kon na sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nii ci màggalu Serigne Touba gi nga xam ni moo ñu may suñu indépendance muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñu nekk Serigne Youssou Diène xëy nekk ci wàccaay yi ndékki waaye suñu bàjjan suñu xarit suñu bàjjan caane ñëw ndeysaan seet suñu ànd ak suñu mag Sooda Diop ñu bëggoon suñu bàjjan mu yëkkati ay kaddu ndax moom ku xam cosaanu kër gii la ak Baye Gora Saa bi ni mu doon taxawee tey jii mu dëddu waaye njaboot gi ñëw laxasaayu taxaw ren nag yàlla def am ndog-ndog boo xam ni sant la ak xéwal bi ñuy ñëw ci yoon wi oto bi am nu mu def waaye yàlla def ci sutura mu ñëwoon na doon seet siwaat ndax ñëwoon na fi sax di seet siwaat ñi nga xam ne ñoo ci xawoon am ay blessure ñu bëggoon a dëgtal ko suñu kaddu ci nga xam ni tey jii mooy feeñ nii moom nan la ko gisee ak tamit taxawaayu njaboot Baye Gora Saa bi ci kër Serigne Youssou Diène bàjjen noo ko gisee. sant yàlla yonent bi rek sant borom Touba di jaajëfal rek nag gone yi barke borom Touba ndax fii laa daan fekk Baye Gora mu toog takk ndigam ceinture ga ak maylus bu ñuul bi mu sol kenn du ñu mee dugg ci Serigne Youssou ne ko jox ma li ma def nangam ci waañ lépp moo ko yéene moo ko daan def barke borom Touba fii laa ko daan fekk mu toog bu ma yóbboo ci Serigne Youssou ma nuyu ko toogal fii jënd ñaari musi tàngali ma séddaleel ma séddale mu pëseefu lool nag ndog-ndog mi am lu fi jaar jàll rek la barke Serigne Touba mënu ci dara day dem yoon wi lii fi am mënu ci dara léppay sotti barke borom Touba la ngeen di dem ba yor seen i client toog fii naan ko ne dem leen def li ak lee ndax seen baay moo ko fi liggéey fii ci kër gi ma fekk ko ba dara dul dara nag ba ca jamono yu yàgg ya ba naga ni may ñëw fii ko fekk ci kër gi barke Serigne Touba dara musta sooxe te dara du sooxe lépp ca kanam la jam day yëkkati ko rek ndax fukki fan ak juróom-ñetti Serigne Touba yii ku ko màggalul doo too màggal lenn ci àddina lu ñor yàlla mbaa lu ñor yenent bi lii rek a ñor yàlla moo ñor yenent bi kon nan ci ne rek ba keroog nu fiy jóge waaye yàlla na yeex yàlla na dund nag ba sët yi toog fii di defar nga naan demal def léegi ñu naan saamaam nanga yaag njaboot gi ñëpp nag barke Sëñ Bamba yaag njab góor ak Anta Diop lu ne daj na ko fii ci ëtt bi moo bàyyi Awa Gueye liggéey bu ne liggéey nañ ko fii sëñ Youssou Diène ma fekk ko mu wér ma péng may fanaan ci tante bi ba bët set maag njaboot gi ba bët set ma jógo ñoom ñibbi dem kër Awa Diop ga ma daal barke Sëñ Touba te sëñ Youssou gi sëñ Sidi gii ma jéb may sama sëriñ fii laa daan fanaan man ndax Baye Gora jëmmi Baye Gora tax fii laa daan fanaan ba bët set barke Sëñ Touba musuma fanaan fenn fu dul fii ak guddig màggal gu jot yàlla na yoo xam seddu guy yàlla na di nekk ca keppaari Cheikh Youssou Diène ya ak bernde yi ngeen di bernde yàlla na ko fekk foofa nuy bernde ñoom it ca barsàq ya gën a kawee nag waaw mboolem julli lu ngeen bernde fii rek yàlla na ko yàlla berndeel lu ko gën a kawe foofa ak sëñ Bamba amiin yokku leen nag def leen ay milliards ngeen nekk ci mbëri sëñ Bamba yi mbëri Cheikh Issa Diène yi di def fii lu kenn dul def yàlla na ko yàlla def ak sëñ Bamba waaw moom de suñu xel gën naa dal suñu bàjjen bii ñun ñu ëpp ci njaboot gi moo leen uuf ñu tudd leen ca kër xaali kon bu ñëwee tey ji ñaan ak ñaanu yéene gi mu ñaanee nga xam ne dafa mujj sax ndeysaan tàggu sagoom moo tax fi dool nii mënatul taxaw sax kon loolu dal na suñu xel waaw ndax li mu ko waxee nii noonu la amee lii nii damaa jàppoon ne ab test la waaw bu fekkoon ne yàlla la ñuy testé di xool suñu pas-pas daa waroon a faat kenn mu xool te lay gën a xam suñu pas-pas parce que Sëñ Tuubaa dañ ko yóbbu bàq yow ñëw fi màggal Sëñ Tuubaa gi kenn du ci dellu Tiwaawan naan da ngay dëjëli dëj bi fii lañ ko dëjee kër Serigne Youssou Diène kon nag yàlla moom dañ doon natt waaye nag moom fi mu doon nii yàlla na nga xam ni ñun ay pas-pas yu wér lañ yor Sëñ Tuubaa ñu gënoon suñuy bakkan moo ñu gënoon suñuy ndey gënoon suñuy baay gënoon suñuy doom barke Maam Issa Diène kon nag sant nañ bu baax lii ak lii ay grade la grade yi nag ndeen la ci Baye Gora Saa bi ëppale fa mu tëdd yàlla nañu yokk ay maqaamam ni nga ko ñaanee waaye magam ja Baye Omar Diallo Diop nga xam ni magam la woon sëriñam la woon moom tamit ñi ngi koy ñaan ci daraja Sëñ Tuubaa ci fekkee nattu bii day yëkkati ay maqaama ñoom yàlla suñu borom yëkkati seen i maqaama ca aljana firdaws ñu nekk fa di màggal gu neex ñi ngi sant bu baax di gërëm ñëpp sëñ Sidi Diop waaw moom it doomi bàjjen Caam bi doon wax léegi la moom it ñu ngi koy ziare bu baax a baax waaw ziare njaboot Baye Omar Diallo gu yëpp waaw di sant ñëpp kon nag salaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu ku ne turam ak santam te naa ne sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te noonu lañ ko naane sëñ Amdi Modou Mbène ak ko naane sëriñ Cheikh Diène moo xam ne moo fi nekk xalifa Cheikh Youssou waaw di santaat baax si njabootu Baye Gora gëpp ndax màggal gi mooy saa su ne ni nga ko doon waxee rek dëgg yàlla tey mooy ñu ngi sant baax ndax lii moom tawfeex la moom ndax sunu jëriñ muy jëriñ paate muy sunu baay di sunu lépp waaw moom lañ fi nekkal waaw di santaat baax
njabootu Baye Gora gëpp sëñ Youssou Diop ak ñoom Sirak ñu nekk kër sëñ Mor Aysa ñoom sëñ Mor ñëpp ku ne fa nga nekk rek maanaam Baye Gora nga fa nekkal waaw ñun nag fii moom sëñ Paate moo ñu séddee waañ bi moo tax saa su ne sëñ Youssou man danoo mënta waxee sa mbooloo tax waaye sëñ Youssou moo ni moom lu mu gàtt mooy ñu barkeelu si waaye ñu ngi sant bu baax waaye di sant njabootu Baye Gora gëpp ndax ñëpp gis nañ seen taxawaay si màggal gi ak kër sëñ Youssou waaw kon dañuy ñaan moom liñ fi liggéey si lépp waaw sëñ Tuubaa def ko ay xéwal mu saawan baawaan ba ñëpp jot si barke Cheikh Issa waaw di ñaanal sunu baay bi Baye Gora saa bi ak Cheikh Youssoufa Diène sëriñam ba sëñ Tuubaa gën a dolli seen xéwal fan nekk waaw lépp saawan baawaan ndax lépp ñoom la kon ñu ngi santaat baax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu bisimilah barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñoo ngi nii ci màggalu Serigne Touba gi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nekk ci kër Serigne Youssou Diène moom maam Cheikh Issa Diène jëm ji taxaw nag mooy maam Cheikh Issa Diène Diop moom Baye Gora saa bi Diop Touba Tivaouane ñu ngi taaw ak doomu ndeyam Serigne Gabou Ndoye nga xam ni ñoom ci màggal gi dañoo féete foo am solo muy foo xam ne nee naa ko yow moom màggal gi ku la mën a ñàkk amut moom ñëpp la yittewoo ndax ku ñëw ci dal bi balaa ngaa génn di nga yittewoo maam Cheikh Issa mi ak fi mu nekk muy toilette yi la féetewoo muy wanag yi nga xam ni moo nekk nii at mu nekk mu koy toppatoo di jënd mbooleem seen li nga xam ne moo war dem ci wanag yi du bàyyi dara ren ba ci ay diviseur sax nga xam ne day indi xet gu neex ci biir wanag wi la jënd def ko ci wanag wi ak lépp lu koy setal ak madaar ak lépp ba ci kuus sax bàyyiwu ko ngir tutànk yi nga xam ni maanaam soxna yi nga xam ne dañoo yor ay tutànk sax seeni kuus yu jënd na ko indaale ko muy liggéey bu rëy nag liggéey bu am solo boo xam ne képp ku fi ñëw rek sa xol dafay sedd moom lañu bëggoon dégtal suñu kaddu incha allah rabbi mu yëkkati ay kaddu ci bisub Serigne Touba bii ak fii nga xam ne ci la ci féete di ci liggéey Serigne Touba su noppee ñu jox sëñ Gabou Ndoye mi ci wetam incha allah ñu yëkkati ci ay kaddu kon sëñ Mame Cheikh Issa Diène bismillah aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Cheikhul Khadim sëñ Youssou ñu ngi siyaar bu baax jox sa wàccuwaay bu baax ndeysaan tey sant bu baax yow li ma doon wax lépp wax nga ko xanaa gën a yokk suñu sant rek suñu digganteeg sëñ Touba ci bisam bu tedd bii nga xam ne amut lu dul moom waaw ñu ñëw di ko santale sëñ Touba mooy comme na ma ko waxee woon daaw rek mooy màggal gi moom yëg-yëg la waaw kenn ku nekk fa nga ko yëgee rek moom foofu ngay ne nag màggal gi moom dañuy yëg ci ne ci duusi waaw di ko toppatoo suñ kéemtalaay kàttan moom comme lañ ko daan waxee rek duñ ci sonn duñ ci tàyyi duñ ci yokkat waaw ba ko rek màggal gi di jeex waaw ñoo ngi fi 24 heures sur 24 ànd koog sama jëwriñ sama xarit sama doomu nday waaw sëñ Gabou Ndoye moom maam Cheikh Issa Diène mi ngi nii taxaw waaw màggal gi nag moom ñi ngi sant mboolem koo xam ne rek waaw seq nañ teraanga ci màggal gi rek ñi ngi lay sant bu baax a baax a baax ndax moom damaa waxoon ne maay géewalu VIP màggal ba màggal lay génn kon ñi ngi sant bu baax yére bii ma sol nag Seydina Mohamed Xuma di sama xarit di sa xarit yow sëñ Youssou Diop moo ma ko toppatool nii waaw daaw moo ma ko toppatooloon waaw ak mbokk taalibe yëpp rek waaw di siyaar sama xarit suñ maam Baara Thiaw mi ngi nii di doog a ñëw maa ngi koy siyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam bu baax waaw màggal gi daal sant nañ ci bu baax a baax a baax sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw yàlla sëriñ bi yokk ñëpp rek barke xasida yi sëñ Tuubaa yi kon ñu jox sama waa ji moom sax moo waroon a wax tey moom waru ma woon a wax waaye naa ko jox rek waaw moom jëwriñ la mooy jëwriñ ji maa topp ci ginnaawam ñoo bokk sëriñ waaye moo ma gën nag waaw moo ma gën moo ma gën kon bismillah sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu sëñ Youssou ñoo ngi lay jaajëfal di la siyaar di la ndokkeel si bis bi waaw sëñ Mame Cheikh li nga wax yëpp ci yow la nekk wax dëgg yàlla waaw di nuyu kii xalifa kër gi di sëñ Cheikh waaw di ko jottali nuyoo bi ak mbooleem ay rakam yu nekk si kër gi waaw bis bi nag bisu sant la xëy na Mame Cheikh yaa ma forcé lii waaye nekkul sama waaw wax moom dama see xaw a lott lool sax waaw waaye comme te bisu sant la mënta ñàkk waaw yàlla na si yàlla defal xéewal defal na si barke waaw ba ak yokkute daal lañ si sàkku saa su ne waaw màggal gu ñëw ñuy gën a sant di gën a yokku rek waaw di ko yemale foofu nuyoo bi. waaw sëñ Youssou kon nit yow it ñu sant la yow it bu baax ci sa taxawaay wax dëgg yàlla macha allah MK borom mbaaru xaside yi ñu ngi lay sant yow it bu baax ci sa taxawaay yow moom murid saadix nga dama ko waxoon daaw laa ko waxee rek waaw ku bëgg a gis murid saadix moom koo xam ne biiram daa set wecc biiram set wecc su la jàppee jàpp murid saadix moom waaw loolu moom mën naa koo seede moom te it liñ bokk taxut ma wax waaw lu ma dund ak yow la yàlla sëñ Tuubaa gën a taxaw bu baax a baax barke xaside sëñ Tuubaa suñ maam Baara Thiaw mi it
sëñ Tuubaa taxaw ko bu baax a baax waaw moom Dakar su ma nekkee Dakar këram laay nekk xam nga man moom nekk ak nit moom yomb ma ndax damaa xaw a kii doy waar moo tax ku baax la caabi la ma jox waaw may ubbi di tëj waaw moom murid saax la moom sama rakk la sama lépp la waaye sëñ Tuubaa moo ñu boole sëñ Tuubaa lañ àndee waaw yàlla na ko sëñ Tuubaa gën a taxaw bu baax a baax barke sëñ Baara Jenn mi ñu ko tuddee sëñ Baara Jenn waaw kay barke sëñ Baara Jenn mi ñu ko tuddee jërëjëf sëñ daam ak noonu murid saadix waaw jàmbaari sikki maam Cheikh Issa Diène yi jàmbaari sikki maam Cheikh Issa Diène yaa ngi noonu yàlla ko sëñ Tuubaa gën a taxaw bu baax a baax ñu fay jaar di soññee wàlle ci sikki yi ci weeru gàmmu gi ñu ngi koy soññ wàlle bépp mbokku taalibe yoonu sëñ Tuubaa bi nag moom ñu koy waxee rek amul yërëm waaw yoon mi moom du yoonu yërëm kenn waaw yoon bi moom yoonu jëf jël la rek moo tax amul yërëm sëñ Saliou Mbacke kenn umpalewul ak yërmandeem digganteem ak borom ak digganteem nit ñi waaye nañ liggéey sëñ Tuubaa moom du ci yërëm ko yàlla bind comme sëñ Saliou nag ak yërmandeem jooju moom moo dul yërëm ci liggéey sëñ Tuubaa ndax xam fayeeku ga kon ñun ñi duñ ci yërëm kenn kon suñ ci jógee rek waaw lu des rek ñu dugal ko ci sikki Cheikh Issa Diène rek ndax màggal gi moom day des moom mënut a ñàkk bañ a des moom ndax xàmmewuñ dëkk bu neex ak dëkk bu naqari ñun sëñ Tuubaa yor suñu lépp moo tax dëkk bu neex ak bu naqari moom ñun xàmmewuñ ko moom waaw dëkk bi moom ñun dëkk du naqari ci ñun neex rek lay def ci ñun ba àjjana rek incha allah rabbi kon sëñ Youssou ñu ngi lay sant bu baax a baax waaw di sant jëwriñu liggéeyu kër gi sëñ Paare Diop murid saadix ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam yëpp waaye ku la sant mel na ni sant na ñëpp ndax yow lañ teg sa loxo lañ teg lépp waaw soxna Nogay nee na ma santal la ko bu baax a baax waaw soxna Nogay sa soxna nee na mi ngi lay sant bu baax waaw ci taxawaay bi nga ko taxaw ak lépp yow daal ñëpp sant nañ la waaw ku gore ku ne sant na la nag sëñ Youssou du li nga taxaw nii tax waaye ko gore ku ne sant na la ndax sa yitte yëpp sëñ Tuubaa la koo xam ne yitteem yëpp sëñ Tuubaa la nag moom ku ko jàpp mu dem ku ko jàppul mu dem ku ko puus mu dem ku ko puusul mu dem dañ ci teg sa loxo rek ñu giñ la ko waaye wax dëgg yàlla ku la santul it mooy tax a kii rek waaye ñëpp sant nañ la barke Seexul Xadim yàlla sëñ Tuubaa yokk taxawaay gu baax a baax barke Seexul Xadim jërëjëf